baati sàbbaal yi baat yu am solo la mat naa jàpp lool te mat di def daa bari lool lu muy rot ci làmmiñu gaa yu baax yi ku dem ci téere Ihya Ulumuddin bu imaamul Ghazali wala téere Xóotul Xulub Abu Talib al Makki moo ko taalif wala kitaabu targhib wa tarhib ak téere yu bare bare yu mel noonu dana fa fekk sàbbaal yi dana fa fekk nettali bu yéeme bañ ci nettali balaa njëkk indi sàbbaal gi nag mu njëkk indi nettali bi mooy Ibrahim ibnu Adham mu siiw moomu nit yàlla ko baax a baax la woon ñu bari xam nañ ko daa nettali ne daa am ci kenn ci gaa yu baax yi koo xam ne da doon julli guddi ci wetu géej gi daa dégg nag kàddu gu xumb goo xam ne day sàbbaal yàlla waaye gisul jëmm ji kàddu gi rek lay dégg mu ne ko yow miy wax di sàbbaal yaay kan maa ngi dégg sa kàddu rek ngay sàbbaal waaye gisuma sa jëmm kooko ne ko man day ab malaayika laa moo xam ne sunu borom ba ma sàkkee ba tey rek daf ma féetale ci géej gi ngir rek ma koy sàbbaal gii nit ku baax kookee ne ko noo tudd nag malaayika mi ne ko maa ngi tudd Yahyaa'il loolu mooy turu malaayika mi mu ne ko sàbbaal gii ngay sàbbaal nii ku ko wax moom jantiyaa bala ciy jële malaayika mi ne ko li wér daal mooy ku ko saxal bis bu ne téeméeri yoon balaa faatu faaw mu gis barab ba mu war a dëkk ci aljanna wala ñu gisal ko sàbbaal gi mooy subhaanallahi al-aliyyi dayyaan subhaanallahi shadiidil arkaan subhaana man yadhabu bil-layli wa ya'ti bin-nahaar subhaana man laa yashghaluhu sha'nun an sha'nin subhaanallahi al-hannaani al-mannaan subhaanallahi al-musabbahi fi kulli makaan loolu mooy sàbbaal gi moom nag dog la boo xam ne dafa bari lool ci téere yi waa tasawuf yi day bari lool lu ñëw ci téere yi nettali bi dañuy bañ a guddal rek waaye ma ngi ko tàmbalee ci xan Ibrahim ibnu Adham xam ba'dil abdaal annahu qaama daata layla yusalli ala shaati'i al-bahr fa sami'a sawtan aaliyan bit-tasbih wa lam yara ahadan fa qaala man anta asma'u sawtaka wa la ara shakhsan fa qaala ana malakun min al-malaa'ika muwakkalun bi haadha al-bahr usabbihu allaha ta'ala bi haadha at-tasbih منذ خلق قلت فما اسمك قال يحيائيل قلت فما ثواب من قاله قال من قاله 100 مرة لم يمت حتى يرى مقعده من الجنة أو يرى له جمينة لبي عجبني رب السماء والأرض بالذي سما ومن